يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى وصلواته وتسليماته على رسوله النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw sant yàlla julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëwaat ak yéen ci bunt bi ñu ubbi woon ngir fàttaliku fàttale jubbanti lenn ci ay njuumte yoo xam ne yu tasaaroo la yu siiw la moo xam ay déggin la ci ay aaya alquran wala ci sunna si yonent bi wala ay njuumte ci masaa'ilu fiqh wala ay mbir yoo xam ne nit ñaa ngi koy dund di ko defee naneen di ko jox àtte yeneen yu bokkul ak yi borom bi rëdd azza wa jal. jotaay bii weesu ñëwoon nañu ak yéen ci waxi borom bi subhanahu wa taala ca suuratu yusuf alayhi salaam wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbih. sunu jotaayu tey dañuy ñëwaat ci masala moo xam ne jaaroon na fi di masala mu jege lool te mel ni lu sori lool ba ay boroomi xam-xam di ci njuumte lu rëy. loolu mooy ci bunta idda fayli ak takk ab sëy dafa am wax ju siiw te wér waaye am ñu ci dugal lu ci bokkul ba mu yóbbee leen njuumte lu mag. loolu mooy lan? jigéen bu nekkee ci idda moo xam iddatu talaaq boroom këram da koo fase mu jàpp idda wala iddatul wafaa boroom këram dafa faatu mu jàpp idda ju war a ànd ak ixdaat te ñuy tuddee téeñ. jamono jooju kenn sañu koo takk, kenn sañu la waxaaleeg moom sax wala di ko dig danaa la takk wala nga waxaaleeg ay kilifaam doonte am na ñu koy def rawat na bu nit génnee àdduna ca fan yu njëkk ya mbokki aji faatu gi juboo kilifay soxna si ci bu iddaam jeexee ñu jox ko rakkam ji wala ñu jox ko diw mi. loolu alquran da koo tere. kon jigéen ji ne ci idda wala ci istibra muy soxna si sëy bu jaarul yoon masalan daa am ku ko ëpp doole siif ko forcé ko joteeg moom wala daa am ku ko jaawaleeg soxnaam wala daa njaaloo bam sax ne njaalu na kooku day ne ci laablu doo xam ne moom it ci bunt bi yàq àtte idda lay yor kenn du ko takk li feeg laablu gi matul. xam nga ne ci mazhabu imam Malik radiyallahu anhu ku takk jigéen juy iddaw joteeg moom ngir yaa ko takk moo xam ci biir idda ji wala gannaaw idda ja ak xaraamante day dappetu seen diggante maanaam day ne xaraamante ba faw dootu leen mën a dencante. man taajjala shay'an qabla awaanihi uqiba bi xirmaanihi. masala mi nga xam ne nag tontoon nañ ci tontu lu leer waaye ka juumoon ci masala mi di kilifa di borom xam-xam foofu ci Dakar ginnaaw leeral yi mu mel ni ma nga nooru te njuumte la waaye ma ngay juumloo yeneen borom xam-xam
yoo xam ne dëgg-dëgg xel mësta dem ci ne ñoom danañ juum te lu di toll ndax masala mi lu jege la waaye mel na ni lu sori la ba moo yóbbee mbokk yi juumte yooyu loolu nag cat la ci réew mi lu bari ci ñuy tuddee ay boroomi xam-xam bu ñuy juumee jamono mën naa dox ba mu wóor leen ne dañoo juumoon waaye nangu seen juumte dellu ginnaaw ñu bari duñ ko def te lu mënoon a ñàkk la ndax fatwa boo xam ne yaa ngi ci sànq aw nit yaa ngi fitnaal ay nit jox leen àtte yoo xam ne maa anzalallahu biha min sultaan bu la dëgg dikkalee leer ne lii nga wax jubul lee moo jub waaye kee bokkuñu ab kuréel lii la docteur Samba wax ak ma laaj docteur Demba loolu ay caaxaan la loolu du melokaanu ab jullit bu baax rawat na ku naan borom xam-xam nga imam nga ñaari mbokk yu doon dencante góor ak jigéen sëy ba tas na ci anam gi ñuy tuddee xulu mooy summeeku maanaam soxna si bëgg a génn ci sëy ba mu jaral ko mu joxe alal ngir borom këram wàcc ko moo borom kër bi juboo nañ ci loolu joxe na la muy joxe sëy ba tas na soxna saa ngi jàpp iddaam jeexagul ñoom ñaar juboo nañ waa ji bëggaat na soxna si bëgg na waa ji dem na ci kilifay soxna si d'accord nañ ngir may ko can gaa ngi nii seede yaa ngi nii nga ne déet daganul mu di ko takkaat li fekk idda jeexul foofu lañ juumte li nekk mbokk yi na leer bu ñuy wax jigéen du nekk idda kenn du ko takk mooy ku bàyyee koo ca biti waaye yow mi waral idda ji yow mi fase woon soxna si yow saa boo bëggee soxna si bu la neexee takkaatal bu ñu la ko mayee doonte tay nga ko fase woon ngoon nga bëggaat ko wala suba dagan na nga takkaat ko waxuñ talaaq raja'i faseem fay li nga xam ne saa bu la neexee fay li waxuñu it talaaq boo xam ne batt la muy buumum sëy bu dog nga xam ne soxna si loo ko bëggaat ak lu mu la bëggaat iddaam jeex na ak jeexul du dagan ngeen takkante waat lu dul ba'da zawj ni ko alxuraan santaane ñaar yooyu waxuñ ko kon li ci def mooy talaaq baa'in te xul'u nii benn bunt la ci bunti talaax bàyyi yépp nag tàmbalee ca raja'i ba dem ba xedda ja jeex fay li amut mu soppeeku bàyyi walla sëy la boo xam ne ka doon fase moom moo ne fase na fasem bàyyi walla daa tasee tribunal àtte ka tas ko walla soxna si daa joxe alal ngir ñu wàcc ko comme lii muy xoloo foofu nga xam ne waa ji mënta fay lim sañ kay mooy bu bëggee soxna si ñaani wat ko bu juboo amee ñu mayaat loolu mooy li am moo xam xolu mii la wala beneen fase bàyyi bu mu mën a doon ñoom ñaar ña doon dencante ba sëy ba tas na soxna saa ci àdda buñ bëggante waatee nañ takkaat sëy bi dagan na ci waxtu yépp amul idda ju jeex ak ju jeexul bu ñuy xaar idda jeex mooy keneen ku bàyyi koo ca bitti waaye yow mi sabab idda ji yow mi fase taxoo ñuy wax bokkoo lii du ay wuute ñu naan ngir mi li la wax ak ngir mee wax le doonte bokk ni ca na mu tontoo ma ngay juum di tuumal ay téere nañoo wax nangam te waxuñu ko yàlla xam na ko tudd ay boroomi xam-xam ne ñoo wax nangam te waxuñu ko gannaaw leeral yi ñu ci defoon te masala mi tey duñ ci guddal leeral yi ñu defoon rek moom la ñuy tegaat ngeen bokk koo wala ñu bokk ko déglu ñu gën a fedd li gën a dëgëral loola ñu waxoon ne mooy li wér du loo xam ne wuute da cee am ñu naan ngir ñi li la wax ñee wax lee wala borom xam-xam yi lii lañ wax yee wax lee déedéet masala mi lii mooy àtte bi lii la wax jëlee juum la docteur Samba ak docteur Demba ak fu mu mën a génnee ci àdduna ak diplôme bu mu mën a am loolu mu wax la yow da ngaa juumloo ko da ngeen a bokk juum parce que yéen a bokk lu ngeen wax xaar ba idda jeex ñu mayaat ko te moom moo fase woon loolu njuumte la amul kon mbokk yi liñ bëggoon mu leer tey mooy bu ñuy wax ne jigéen duy iddaw
kenn sañu koo takk li fekk iddaam jeexul mooy képp ku ko bëgg a takk ku bokkul ak ka ko fase woon. yow mi fase woon boo bëggee takkaat saa bu la neexee takkaatal loolu mooy dëgg, mooy li wér, mooy li am ci masala mi te lu yomb la nag, ndax gisuma benn téere benn faqih bu bind ci lii wax la neen. fuqahaa yi bu ñuy jàngale sax day tadaaqulul idda, ay idda yu duggante dañ koy joxe misaal lii, dañuy joxe misaal maanaam soxna si nga xam ne yow da nga koo fase, bu dee talaaq raj'i mi ngi ci biir iddaam nga fay li fasewaat ko, ndax day jàppaat sos tàmbali idda ju bees tax wala day jokk mottali idda ju njëkk jële, wala soxna si nga fase muy talaaq baa'in comme masala mi ñuy wax fase baa'in, soxna saa ci biir iddaam jeexul nga takkaat ko, bi nga ko takkee fasewaat nga ko ndax day tàmbaliwaat idda ju bees tax wala day jokk ja idda ju njëkk ja mottali ko, wala bu dee fasewaat ja xablal binaa wala ba'da wala loolu la ñuy jël misaal. kon lii mbokk mi dafa juum docteur Samba mi nga dellu lim la wax dafa juum, docteur Demba bu la waxee loolu dafa juum. lii mbir tey mbir lii dëgg li leer li wér mooy lii. kon duñ guddal foofu waaye nañ indiwaat tontu li nga xam ne moom lañ defoon mu teg ko ci mu gën a feddali gën a fàttali gën a dëgëral lii ñu wax te mooy lii wér ci tomb bi. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. alhamdulillah, masala mi mooy ñaari way dencante yi tàqaliko ci lu ñuy tuddee xul'u ci waxi fuqahaa yi muy firi summeeku wala muqaalaa summeeku wante baat la boo xam ne tur wi fi mu jóge borom bi subhanahu wa taala day wax ci alquran hunna libaasul lakum wa antum libaasul lahun, ñoom soxna yi koddaay lañ ñeel leen yéen borom kër yi, yéen tamit koddaay ngeen ñeel soxna yi. moo tax ñaari way dencante ku ci ne sutura la, koddaay la ci moroomam. bés bu tàqali koo amee nag day mel ni sutura soosu koddaay googu dañ na. moo tax bu sëy tasee ci anam gi waa ji ne soxna si jox ma nàngam te ma wàcc la, wala soxna see sàkku loolu ma jox la nàngam nga wàcc ma, bañ juboo ci loolu la ñuy tuddee xul'u. moom nag xeet la ci xeeti fase. xam nga fase ci lislaam dafa am ñetti xaaj: talaaq raj'i, talaaq baa'in, talaaq batta. talaaq raj'i mooy faseem fay li, saa bu waa ji fase soxnaam te bii mooy fase mu njëkk, walla mooy ñaareelu fase te as gor la, te njëkk muy fase jote na ak soxna si, du sëy bu tasee tribunal, joxe alal ngir tasit amut ci, yaxalut baatu bàyyin, neewut ko fase naa la faseem bàyyin wala faseem batt ak yu mel noonu. loolu la ñuy tuddee talaaq raj'i. bu fase mi amee it soxna si ba léegi soxna waa ji la, waa ji borom këru soxna si la. moo tax soxna si day jàpp idda li fekk iddaam jeexul, saa bu neexee waa ji mu fay li delloo ko ci sëy bi. soxna si sañu la bañ, ay kilifaam sañuñ koo bañal.
bu yàlla dogaloon waa ji faatu tax balaa xedda jee jeex soxna si da koy donn comme bu soxna si faatu woon it waa ji da koy donn ndax buumu sëy dogagul muy talaaq raja'i fasem fay li moomu. ñaareel bi muy talaaq baa'in fasem fay li ma leen ñu doon wax bu demee ba xedda jeex te fay li amut soppeeku na baa'in. naka noonu bépp sëy bu tasee tribunal bépp sëy bu àttekat tas loolu talaaq baa'in la ba mu des rek ñaari masala bëgguñ cee guddal ñaari masala yooyu yu dul ñoom sëy bu tasee tribunal rek baa'in la fay li mënut ca am. naka noonu boo xamee ne waa ji dafa laaj soxna si walla soxna si joxe alal muy xulu mii ñuy wax ba sëy ba tas na loolu talaaq baa'in la fay li mënta am foofu danañ ci ñëwaat. ñetteel bi mooy talaaq bat waa ji fase na fasewaat ñetteelu fase ngi ni du dagan ci moom waxuma fay li waaye du dagan sax muy takkaat soxna si lu dul ba'da zawji ni ko alquran waxee ba mu ko fasee fasewaat ko ñetteelu fase ma fa in talaqaha fala taxillu lahu min ba'd xatta tankixa zawjan gayra. ginnaaw ñetti fase yi muy raj'i baa'in batt am na beneen xeetu tas boo xam ne bu ni sëy tasee moom dañuy xaraamante ba faw amul ba'd zawji amul dara dootuñ mën a dencante. masalan li'aan bu rëbboo amee ci diggante ñaari way dencante ba rëbboo ga mat na dañuy tas sëy ba te abadan dootuñ mën a takkante ñoom ñaar. naka noonu ku takk jigéen juy addaw joteeg moom ngir takk ga ci mazhab imam Malik te àtte bi boo demee ca al-Muwatta muy luñ jëlee ca Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu dañuy xaraamal seen diggante ba faw dootuñ mën a dencante. man ta'ajjala shay'an qabla awaanihi uqiba bi hirmaanihi. kon gis nga xeeti fase ngi noonu buñ dellusee ci xulu mii nga xam ne mooy laaj bi muy waaji ak soxna si juboo nañ ci na joxe nangam loolu benn fase la boo xam ne baa'in la. soxna si day jàpp xedda bu xeddaam jeexee ku ko bëgg a takk mën nga koo takk waaye li fekk xeddaam jeexul kenn sañu koo takk. alquran tere na di labat ak di takk jigéen joo xam ne mi ngi ci xedda. wala ta'zimu uqdata nikaaxi xatta yabluga alkitaabu ajala. amma kii fase woon nag kii nga xam ne moom moo fase soxna si fasem baa'in wala moom moo xulu ak soxna si jàpp na xeddaam jeexul ñu bëggante waat ñoom ñaar ndax mën nañoo takkante waat tontu li mooy waaw te loolu muttafaqun alayhi la maanaam boroom xam-xam yi dañ cee dëppoo benn wuute amut ci. li ci am kay mooy ñàkk a xam wala juum ci ay déggin waaye benn boroom xam-xam wuutewul ci yow mi fase soxna si jàpp idda doonte talaaq baa'in la nga bëggaat soxna si bëgg la mën nañ la koo mayaat doonte tay nga ko fase woon ngoon juboo ngeen mën nañoo fasaat sëy bi wala démb nga ko fase woon wala barki démb jarul xaar xedda ju jeex. loolu laa la wax ne wuute amut ci. moo tax boo demee ci téere yi masalan risala baabun fi nikaaxi wa talaaqi wa rajaati wa zihaari wal ilaayi wal li'aani wal xul'i wa radaa boo demee ci buntu boobu ba muy lim yenn sëy yu xaraam yi wala yajuuzu nikaaxu shigaar mu firi ko ne wa huwa al bot'u bil bot' wala nikaaxun bi xayri sadaaq sëy bu amul can daganul wala nikaaxul mut'a sëy buñ utal àpp fu muy jeexee fu mu war a yem xaraam na daganul wa huwa nikaaxu ila ajal mu teg ca wala nikaaxu fil idda takk jigéen ju nekk ci biir idda moo xam iddatu talaaq wala iddatul wafaat dafa xaraam. ci kan la xaraam mooy ganeen góor gu ko bëgg a takk waaye comme moom mi fase woon bu ko bëggee takkaat mën na koo takkaat. looloo tax ci alfawaakihu dawaani muy sharxu risaala bu siiw boobu ba muy sharxu wax ji nu mu ko saraaye dafa wax ne wala yajuuzu bi maana yaxrumu an nikaaxu fil idda min gayri zawji
takk jigéen guy xiddawu xaraam na daganul kudul jëkkër ji nga xam ne moom moo fase woon jëkkër ji fase woon bu dee talaax rajax yi moom takkaat du fa am day fay rek waaye bu dee bàyyi na tax muy wax moom rek moo mën a takkaat soxna si kudul moom sañoo takk soxna si li fekk ñu ngi ci àgg loolu leer na waaye ngir mu gën a leer boo continuer ci buntu boobu baabun fi nikaax wa talaaq wa rajaxa ba mu jeex ba mu àggee ci xulu dafa wax ne risala ibnu abi zaydin daa wax ne wal xulu talqatun la rajaxata fiha illa bi nikaaxin jadidin bi ridaaha xulu talqatun am na ci yenn fuqaaw ñuy wax ne xulu duñ ko tuddee fase fasku la fireekuk sëy la nga xam ne bu dee fase jiitoon na ko du doon ñaareelu fase wala ñetteel ndax duñ ko jàppee fase waaye loolu wérul li wér rek mooy xulu talqatun fase la moo xam ne laa rajaata fiiha fay li mënut caa am ndax lan du talaaq raja'i baa-in la kon bu waa ji bëggaatee soxna si lu ñuy def illa bi nikaaxin jadid takk sëy bu bees bi ridaaha ci gërëmu ndaw si bi ridaaha ci gërëmu soxna si moo tax illaa bi nikaaxin jadid shar'u bi alfawaakih dawaani ne fa lahu muraajaatuha fa lahu ñeel na kii tàggoo woon ak soxnaam ci xulu muraajaatuha bi waliyin wa sadaqin wa shuhud dellu si fayli soxna si ci kilifaam dem ca kilifa ga ñaani waat ko joxe waat can mu amaat ay seede ñu takk ko jarul xaar xedda juy jeex loolu lu leer la fayli la ko tuddee sax waaye fayli nga xam da ngay dem ca kilifa ya mu amaat ay seede nga joxe waat can loolu mooy takkaat amma fayli damay jël sama soxna rek moom mënta am ci xolu boo bàyyee risaala demal ci téere bu tudd ashalul masalik te siiw lool ci turu misbaaxu salik am na sharxu bu tudd siraaju salik ba muy jàngale baabul idda dafa njëkk leeral xidda mooy lan siraaju salik muy la ay hada baabun fi bayaani xaqiqati al iddati wa axkaamiha al iddatu fi l asli maquudun min al adad baatul xidda mi ngi bàyyee ko ci adad gi firi ab lim al adad bi fatxil ayn li taaddudi shuhuri fiha mutlaqan ndax weer yi dañuy limu bu dee xiddatul wafaat day dem ci ñeenti weer ak fukki fan bu dee jaam la ñaari weer ak juróomi fan waaye bu dee iddatu talaaq day limu doon ñetti weer wala ñetti laab ila axira kon baat bi foofu la bàyyee ko lu muy firi